asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. si yéen sunu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di leen ziyaare it ci weeru tedd wii nu génn di weeru teraanga di weeru xéewal di weeru ngëneel di santaatit sunu borom bu wér ci bi mu ñu mayee kattan ak wér akuk fekke ba ñu jooxe ko ci jàmm ba tey ñu taxawaat fii ànd ak yéen di julli ci di korite gi ñu di ko ñaan mu nangul ñu ko te faye ñu ci lépp lu muy fay ab jaamam bu def lu dëppoo ak ngërëmam te fekk loowaat ñu ko ay at yu bari ñu ànd ak jàmm ak wér ak xéewal ci mbaaxam ak ngëneelam di ko ñaanit mu dolli ñu xéewal ak i teraanga yu amut ab yamukaay ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la jaarale ndigal lu woor weeru koor wi di weer woo xam ne ci la wàcce téereem bii gën a tedd ci téere yi muy alquraanu karim ci la dëxa ñit guddi gi gën a tedd ci guddi yi muy laylatul qadr ginnaaw loolu nag maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali di tax sunu boroom andi ñu fi te mooy ñu jaamu ko jaamu yàlla nag yaatu na lool waaye li muy yaatu weesuwul jëfe ndigal bàyyi tere ci biir ak ci biti ngir yàlla bokk na ci ndigal yooyee topp ñaari waajur ndax wax na ci alxuraan ne wa ida xasna mitaaxa bani israila laa taabuduuna illa allaha wa bil walidayni ihsaana dellu waxaat ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana dellu waxaat ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana dellu waxaat ñetti yoon ne wa wassayna al insaana bi walidayhi loolu nag li muy wane mooy sunu boroom lépp lu muy digle di ko baam ay yoon loola lu mat a xam la te mat a fonk te mat a bàyyi xel moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man arda walidayhi faqad arda allah wa man asxata walidayhi faqad asxata allah képp ku góorgóorlu ba am ngërëmul sa ñaari waajur day da nga am ngërëmul yàlla waaye ku merloo sa ñaari waajur it da nga am merum yàlla dellu waxaat ne aljannatu tahta aqdaami ummahaat ni àjjana day mi ngi ci ron dëggu yi waajur yu jigéen yi waxaatit waaju ñëwoon ci moom di ko tàggu ne ko dama bëgg a jaayanteeg yow ci jihaat ci yoonu yàlla ndax ma am payuk suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax kenn ci sa ñaari waajur ñi ngi dund mu ne ko waaw ñoom ñaar ñëpp la ñu ngi dund yonente bi ne kon deel jihaat ci ñoom loolu lépp nag day tegtale ne topp ñaari waajur mi ngi bokk ci li gën a màgg ci li ñu sàkku aw yiw te loolu li koy firndeel mooy abdullahi ibnu mas'ud radiyallahu taala anhu mas naa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jën jëf moom la yàlla gën a sopp ci jëf yi mu ne ko julli ci waxtoom ak topp ñaari waajur ak jihaad ci yoonu yàlla naka la ñuy toppee ñaari waajur nag mooy da ngay jëfee seen ndigal ak ndigal lu mën di doon ak doonte dëppoowul ak sa bànneex ndegam du mooy yàlla di bàyyi seeni tere yu mën di doon ndegam du topp yàlla di dépasser sa alal ci ñoom ngir yàlla te bañ koo yéem bañ koo naw tey jëflanteeg ñoom ci ndànkal ak nooy te booy wax ak ñoom ngay suufeel sa kàddu te jëfandikoo baat yi gën a teey te gën a rafet te gën a neex ci wax te bañ a feeñal genn ñàkk jot wala genn xat wala genn tëli ci seen yitte ak lu yitte ya bëri ak lu ñu tegaloo te bañ di dàgg santeeg ñoom ak di leen wax lu dul dëgg te di leen sant foo toll ci yar gi ñu la yar ak tette gi ñu la tette ba nga mënal sa bopp te lépp ñu def ko ci yërmaande ak ñeewante te bu ñu la jiitoo yomal xiyaam nga leen di ñaanal yërmaande yàlla ak mu njëggalam te bañ a jël say soxna ak say doom teg leen ci seen kaw loolu lu mat a moytu la te mu bëri ci jamono ji lool ndax jële nañ ci Anas mu wax ne am na ak waxambaane woo xam ne ñu ngi tuddoon alxamatu doonoon ku mën a sarxe doonoon ku tar ak góorgóorlu ci topp yàlla dogal mu tawat bu méttee métti soxnaam daal di yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama borom kër bi day dafa tawat lool ba ñàkk ci yaakaar yonente bi daal di yónni Bilaal ak Salmaan ak Aliyu ak Ammaar ne leen dem leen xoolal ma mbirum soxna soosee mbirum Alxama moomee ba ñëwee nuyu ko fayu leen
ñu ne ko waxal laa ilaha illallah mënu koo wax ñu ne kii de kon alku na ku mënta wax laa ilaha illallah toll fi mu toll ñu ñëwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom day dem nañ waaye wax nañ ko waxal laa ilaha illallah waaye mënu ko wax yonente bi daal laaj ne nekk ndax ñaari waajuram ñu ngi dund ñu ne ko baayam day faatu na waaye yaayam moom mi ngi dund waaye nag mag la yonente bi daal ne nañ ma wool yaayam mu ñëw bi yaayam ñëwee mu ne ko sa doom jii daxal xamatu laa doon laaj mbiram nu mu demee mu ne ko moom di wax dëgg yàlla daana julli di sarxit def lu baax mu ne ko sa digganteeg moom nag nu mu demee woon mu ne ko man lay def yonente bi daal di wax ñoom Bilaal ne leen kon kay kooku mer bi ñu ko yaayee mer moo téye aw làmmiñam ba mënut a wax laa ilaha illallah dal ne Bilaal dajaleel ma am matt ñu indil ma xalxama fii ma lakk ko bi mu waxee loolu nag yaay ji xolam daal di jeqi ko ci yërmande ni di ngeen lakk sama doom ci sama kanam may gis ñu ne ko waaw ndax loolu la yàlloo mu ne bu fekkente ni day mere mi ma ko mere rek moo tax ngeen bëgg ko lakk bis ni nga tey sama xol sedd na ci moom gërëm naa ko yonente bi daal di digal Bilaal ne ko demal xoolaat ko ba xam Bilaal leen ba mu àggee ba ci buntu kër ga la dégg ca kaw muy wax laa ilaha illallah yàlla dogal ca tawat jooju ca la faatoo bi mu faatoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko mook sahaaba yi ba mu ko jullee bàggal mu taxaw ci buntu bàmmeel ba moom yonente bi daal di wax ne yéen mboolem muhaajiriin ak ansaar yi képp koo xam ne dangaa jël sa soxna teg ko ci kaw sa yaay yow day rëbbum yàlla ñeel na la te yàlla du nangu ci yow dara ci sa jëf moo xam farata la moo xam naafila la loolu nag war naa tax ñu gën a fonkaat waajur yi wax nañu it ne Seydina Muusa alayhi salaam bi muy diyaaleeg boromam ci doj ma dafa dégg ak kàddu boo ko wax ne ko yow Muusa wàccal ci suufu doj wi soo wàccee da nga fi gis kéemtaan Muusa daal di wàcc am xunt bu nekk foofu mu dugg fa ba mu fa duggee gis fa as ngóor soo xam ne ma ngay jaamu yàlla rek di julli di rukkoo ak a sujjóot Muusa daal di taxaw ba noppi mu nuyu ko bi mu ko nuyoo ngóor si ne ko dalal ak jàmm yow Muusa Muusa ne ko waa yow noo xamee ne Muusa laa tudd mu ne ko sunu borom bi nga xam ne moom laa doon jaamu fii diiru juróom-ñaar fukki at moo ma ko xamal Muusa ne ko waa yow fii fooy jëli yére yoo sol ak looy lekk ak looy naan mu ne ko yàlla sunu borom bi nga xamante ni kenn du ko gis moo ma koy jox xale bi daal ne ko man de Muusa am naa yitte ci yow mooy dama bëgg nga ñaanal ma yàlla mu boole ma ci waa aljanna Muusa daal di génn ci biti ngir bëgg koo ñaanal yàlla bi mu génnee dégg ak kàddu googu woo ca kaw ne ko Muusa bul ko ñaanal ndax moom kat ci waa sawar la bokk Muusa daal di ñëwaat ci moom di jooy jooy métti ba ngóor si sax daa mujj di jooy ngir jooy Muusa yi Muusa laaj ko ne ko waa yow loo def mu ne ko man de musuma may benn yoon yàlla musuma bàyyi benn warugar sama diggal sama borom waaye nag dama daan mooy sama ñaari waajur Muusa ne kon yow ci waa sawara nga bokk ndax li nga def ku ko def ci waa sawara nga bokk kooku du ko yaatu dënn ne ko Muusa su fekkee yàlla dogal na man ci waa sawara laa bokk de te mënut a ñàkk de kon dama bëgg nga ñaanal ma yàlla mu yaatal sama jëmm ji ba sama jëmm ji fees sawara jahannama dell ba beneen jullit du fa xaj bu may man Muusa daal di génnaat daal di téen asamaan bëgg koo ñaanal yàlla loolu déggaat kàddu gu ko woo ne ko Muusa bul ko ñaanal loolu ndax man def naa ko bokk ci waa aljanna ci sababu mun gi mu mun ak yaatu gi mu yaatu ak dënn kon noonu ñu war a toppee waajur yi nag bu ñu dund bu ñu génnee àdduna it noonu lañu leen war a toppee ci di leen fàttaliku ci ay ñaan ak di leen wéyalal seeni ndénkaane ak di leen sàmmal seeni kóllëre moo xam ci seeni jege ñaale la wala seeni xarit wala seeni soppe ci di leen teral ak di leen jokk ak di leen nemmikoo ci seen mbiri àdduna loolu suñu ko defee noonu ñu ko waxee danañu puus sax ñu dem ba àgg ci képp koo xam ne dangaa toll ne suñu waajur ci ñun ñu jàppe la ni ñu jàppe suñu waajur di la defal li ñu defee suñu waajur te suñu àggee foofu rek ngërëmul yàlla dana jàpp ci ñun lool ni topp ay waajur nag bëree ay njariñ ak yiw noonu la ñàkk a topp waajur bëree ay lor ak ay ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yadxulul jannata xaatimu maanaam kuy ñàkk a topp ay waajuram day bu dugg aljanna waxaat ne ala unabbiukum bi akbaril kabair qulna bala ya rasulullah
qaala al ishraaku billah wa uquuqul waalidayni yonent bi dafa waxoon ne ndax duma leen xibaar bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi ñu ne ko axakay yow yonent bi yàlla bi mu ne mooy bokkaal yàlla ak dog sa ñaari waajur mooy ñàkk leen a topp moo tax mboolem borom xam-xam yépp maase ci ne topp ñaari waajur day farata la waaye dog leen tamit mi ngi bokk ci bàkkaar yu mag yi jëlee nañ ci Aboubacar mu ne yonent bi neewoon na bàkkaar bu mën doon de su neexee yàlla mën na koo xaare jaam bi ba yomal xiyaam ba mu des dog ñaari waajur neen loolu moom yàlla du ko xaare kenn yomal xiyaam fii ci àdduna la koy mbugalee kon nag yàlla na nu yàlla defal xol bu nangoo topp ay waajur te li mu diggee ci ak fay ci ku leen topp mu defal ñu ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu daaneel suñu kàddu rek ñu fàttali lenn ci santaane bis bi ak i tegginam te la ci jiitu mooy asakay muurum koor nga xam ne kuy ab jullit ku ne war la ci képp koo xam ne yaa ko war a dundal mu toll ci 2 kilo ak genn wàll ci wax ji gën a wóor nga war koo génne nag ci li ñu ëpp dunde ca fa nga nekk yaa ko war a génnal sa bopp ak képp koo xam ne ab dundamit yow la war ñu ngi say doom bu fekkee nekk buñu ay mukallaf ak say soxna ak sa ñaari waajur bu fekkee mënuñu ko ak kàbbar yi nga xamante ni tàmm nañ ko ci bis bii ak booy ñibbi it nga jaar ci beneen yoon bu bokkut ak yoon nga jaaroon ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu di leen baalu xàq day tey jéggalu ci jataay bu yàgg bi ak naaju tàng bi di ñaan suñu borom mu nangul ñu jaamu yépp di wax ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina azaban naar rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warisin rabbi habli min ladunka waliyyan yarisuni rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya rabbi najjini min al-qawmi adh-dhalimin rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan nufariqu biha iblisa wa ma walah wa nulasimu biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma walah wa nahudu biha husna al-khitam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.